bismillah ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye moo ñëw di fasal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéen a kaay tey nag le vendredi 15 mars ci atum 2024 bi nga xam ne moom lañ nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di daal wàllu engagement yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal démb ca l'hôtel Ngor Jaarama en tout cas engagement yooyu am na ay jamono yoo xam ne ñu ngi ko daan def vendredi waaye daanaka mën nañ koo delluwaat ci vendredi ba li waral loolee mbooleem amateur yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor fas yi di leen tàggat ñoom ñoo ñi ñëpp daal nee nañ daal na woon fa woon daal daanaka daal moom moo gënoon ndax nii nga xam ne moom lañ ko def di engagé alxamis bala ngaa xam fas yi di doon ajjuma loolu daal abul benn yoon boo xam ne rafetlu nañ ko li nga xam ne nag moom moo ci jot a xew bokk na daal ci yéex gi yëg gi nga xam ne moom lañ koy yéexee ba ñenn ñi nga xam ne propriétaire dañ yor seen i fas di dawali sax duñu xam yan fas lañ war a engagé ba ca ëllëg sa loolu daal benn yoon boo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci fas rafetlu nañ ko en tout cas li wértéwul moom fas yi nga xam ne ñoom ñoo ciy daw di plein de 3 ans yi gis nañ ne daal am na ñoo xam ne demoon nañ di bëgg a engagé waaye danañ leen a bii fii xat na fees na dell ndax ñoom ñaar fukk lañ plein yi nga xam ne ñoom ñoo di groupe C bi ñoom it C boobu am na ñoo xam bëggoon nañoo dugg waaye dañ leen a rejeté ndax dañoo ne ñaar fukk fi nekk li waral loolee daal jàpp nañ ne mooy dimanche bi nga xam ne dañ koo génn di dese bi nga xam ne moom moo amoon di dese président CNG ancien président du CNG moom moomee génn àdduna gi nga xam ne moom la génnoon àdduna taxoon dimanche boobu daw luñu woon ñoon daal moo tax daal fas yi daal bari ba dañoo gàntal ñaari catégorie yi ñenn ci catégorie googu dañ leen a mujj rejeté mujj ñoo bokk ndax daal mënta veesu 20 partant ndax box yi ma lañ te bu ëppee 20 rek dañuy bu matee 20 rek dañuy daal di arrêté looloo tax ñooñee daal dugguñu naaru góor adulte yi crack yi ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a bokk rek ci nga xam ne ñaari écrit yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mag benn écrit bi di écrit Lambar Fall du Omar Bawo Junior moom moomee daal gis nañ mu dugal juróom benn naaru góor écrit bi nga xam ne mooy IDB professeur Sakhir Thiam surtout san Thiam bi moom it gis nañ mu dugal juróom écrit mbëtt moom it gis nañ ne daal di dugal seen benn boo xam ne jigéen joo xam ne jigéen la goo xam ne fu góor taxaw rek mën na faa taxaw ñu naan ko Mubarak ak beneen bi nga xam ne moom moo di la Médina moom it dugg na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko préparé di équilibre Sangalkam ñoom it nee nañ daal danañ jël seen nar ci wàll wi en tout cas li wér te wóor moom course lay doon boo xam ne donte koor la ñu nekk waaye nit ñi danañ wuy si ndax li waral loolee mooy tëkkali bi nga xam ne am na ci plein de 3 ans yi nga xam ne moom la ñu jëm di course bi nga xam ne course bu neex a neex lay doon ak naari góor yi nga xam ne ñaari kër yu mag yi kenn ku ci nekk kii indi juróom kii indi juróom benn donte koor lañ nekk dañuy dogoo àll waaye teewul ñi nga xam ne ñoom ñooy participants yi di amateurs yi ñooñee ñëpp daal nee nañ daal bu leen yàlla mayee jàmm daal ñoom ñëpp dana ñëw assister li nga xam ne moom moo di course dimanche bi yemoog le 17 fii lañ yemandi bye bonne continuation à vous Dakar. suba jekk nañu jóg nañu pour les 3 ans yi jóg nañu Lam Toro moo génn deuxième position xare moo fa ne gars yi ci des nag ram moom ñee la ñuy def njiitum golo wante doomu guyaar ñoo na ci kaw ki nga xamante ni mooy Lam Toro ni ko yokkal li ngay def doomu Calvos doomu Soleil de Minuit Calvos best art médecin machiavélique Mr Prospector Raisin native danseur Soleil de Minuit John Quart Shadazuel Nozon danseur troisième position se passe bien nga xamante ni moo fa ne moom mooy Fatima ou bien Mampenda waaye Cheikh Wade Lam Toro moo génn ànd ak doomu Guyaar ñu war a daw 1650 mètres kabaroute bi nga xamante ni mooy seen TV wante ba léegi Lam Toro moo génn ànd ak doomu Guyaar. ba léegi Lam Toro moo génn ànd ak Guyaar ndaw kursu Sarr Ibrahima Sarr moo jiital fas yi deuxième position bi Lam Toro génn na doomu Guyaar deuxième position troisième position xare quatrième position nekk Mampenda waaye ki nga xam ne moo jiital fas yi ba léegi moo di Ibrahima Sarr waaye ba tey Lam Toro moo génn la farma ànd ak doomu Guyaar ñu ngi noonu tourné ak professeur Sakhir Thiam bi la tourné. jërëjëf ki nga xamante ni moom moo jiital fas yi wax nga ko moom mooy Serif wante doomu Guyaar génn na ngañ ma ndaw moo ko war deuxième position Lam Toro l'international moo Njaay Gajaga moo ko war troisième position Mampenda Soudé moo ko war xarit ñëw na nga xamante ni aussi moom mooy doomu Guyaar Lam Toro jàpp na doomu Guyaar dawal nañu ki nga xamante ni moom mooy Mampenda dawal nañu xare wante am na fas wu nu dawal mu ñëw ki nga xamante ni moom moo ko war moom mooy moom mooy Zoké Abdourahim bi ñu naan ko Damel Daagu Demba moo génn Damel Daagu Demba moo génn doomu Texas Rans la Bisir Rans dan time dan xel dan sig nozon dan seur course bi lamber na Damel Daagu Demba moo génn deuxième position doomu Guyaar non Mampenda bu Omar Bawo Junior Damel Daagu Demba ngi nii di ñëw course nday lamber na lii la naan course bu lamber favori bi tey mu ngi troisième position te tekk seegunu Damel Daagu Demba ngi nii Alassane ki nga xamante ni moo ko war moom mooy Serigne Adi Seck Damel Daagu Demba Serigne Adi Seck moom moo ko war première Damel Daagu Demba
deuxième Mampenda, troisième Serif, quatrième Jëf Jël.